dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yi City talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru février atum 2018 doore ko L'As yéenekaay mi xamle ne waa PDS nee nañu Aly Ngouille Ndiaye mi ñu dénk wàllu kaaraange réew mi dafa war a démissionner ndax ni mu waxee ci benn émission ne li ko ñor mooy falaat Macky Sall 2019 dina fexe ba ñi ko bëgg a sànnil xob jot seeni carte électeur nu mu gën a gaawee des ak L'As yéenekaay wax ci xale bu jigéen bi ñu faat gannaaw bi ñu eggee ci kawam ca mbaaw pël ga dibeer bi ñu génn ndeyam xamul ba léegi li tax li ni mel dal doomam waaye nee na bàyyi na lépp ci loxo yàlla yaay ji nee na doomam bi doon wuyoo Marietou Doumbia CP la doon def te waroon na def tey sax compo yër leen L'As yéenekaay mi xam le ne teg nañu loxo ca Touba benn waay bu séquestré woon juróom benn tuuti tànk ba tax xelu ñi dëkk ci bërëb bu tedd gi tey torop buñ fàttalikoo Fallou Ba xale wu fukki at biñ fa rendi tijji leen Vox Populi yéenekaay mi ñu waat ci ñaawteef bi nee nañu waaji ci xayma fanweeri at la war a am te ay cadeau la doon naxee gone yi ngir ñu topp ko waxaat ci procès Khalifa Sall enquête yéenekaay jox na kàddu Ndiogou Sarr maître de conférence ca fac droit mi leen ne bu ñu tegee daan meeru Ndakaaru bi du mënati jiite mairie bi ndaxte dafay ñàkk ay yelleef civique ak politique am nee na itam Soham Wardini Moussa Sy ak Bamba Fall ñoo gën a jege remplacer Khalifa Sall ubbi leen enquête yéenekaay def na nataalu maître Ousseynou Fall kenn ci avocat wu Khalifa Sall yi moo nekkoon xoromu audience yi ba tax juge bi bëggoon na ko dàq sax gaa yi dañoo gis ne ku tàngo xol la waaye moom nee na droit moo dee ci xol bi ndaxte médecine la waroon def nekkoon na stagiaire ci cabinet wu maître Abdoulaye Wade mi fi nekkoon jiitu réew mi judo moo tax muy soox daf ci amee woon benn fracture benn soxna la am te nee na bëgguta am beneen Dakar Times yéenekaay Oumar Sarr bu PDS la interviewé maire Dagana ñaawlu na fichier électoral bi te gëm na ne Macky Sall ak ki ñoñam dañoo bëgg a njuuj njaaj élection présidentielle bi ñu dëgmal tàggat yaram ak stade yéenekaay Adidas mi jiite gaynde yu góor yi nee na dañoo war a bàyyi di teg ne ñun ñoo mun ñëpp match amical mondial 2018 Sénégal dina jongante ak Croatie juróom-ñetti fan weeru juin ca Osijek ca Croatie seen entraîneur Zlatko Dalic nee na Sénégal bokk na ci équipe yi dàq football dendu Afrique ñu jeexalee piccumi.com mi def jàngat ci 46 casques bleus ghanéens yi ñu tuumal àgg ci kaw ay jigéen yéenekaay ak site yaa ngeen di xaar ñu yendook jàmm